bismillah cay wàllum vaccination gi la ak corona gi Le Soleil yéene kaay ne kuréel gi njaboote nag wàllu wér-gu-yaram googe ci àdduna ba di organisation mondiale de la santé waaw daal dina ñuy woo nag état yëpp ngir ñu continuer nag vaccination gi la waaw parce que agence européenne du médicament waaw nee na AstraZeneca gi wóor na de garab ga wóor na de pikir yi wóor na de yéene kaay gi ne gis nga covid 19 jooje waaw fii ci Sénégal day léegi ñu jege kon junni ci ay doomu aadama yi dee allahu akbar la ilaha illallah tribune yéene kaay ne juróom-ñeenti doomu aadama ñoo faatu kon démb laa la wax ñeent fukk ak ñaar ñi ngi sowe taas axbar bu ñu sukkandikoo ci docteur Mamadou Ndiaye lu tolloo juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ci ay doomu aadama ñoo faatoogum laa la wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun te jamono joojee nga xam ne nag maanaam corona gi day day tere kon ay mbooloo yu daje Le Soleil yéene kaay ne jàppal ne benn fan ci weeru mars 2021 kii xayma bi nga xam ne kon def nañ ko ci biir kaso yi day lu tolloo fukki junni ak benn ak téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent laa lay wax ni ci ay doomu aadama day lañ tëj ci biir kaso yi 11139 détenus allahu akbar terminé yéene kaay ne jàppal ni góor ñi day juróom benn junni ak fanweer 6030 am la waaw téeméer ak juróom-ñett ci ay jigéen juróom benn fukk ci ay mineur lañ ay xale yu ndaw dama ne la te loolee kat lu tolloo 4941 yoo xam ne jàpp nagandiku détention provisoire lu tolloo juróomi téeméer ak fanweer ci ñoo xam ne ko nekk ñu ay doomu réew mi ay étranger lañu yéene kaay dee média gi ne waaye réseau bii nga xam ne ay bandé ca na cër Pikine Rudis ke dañ doon xeex ak policier day maar di taali les ko yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne damm nañ ci sax benn loxo policier mu waay sàcc pistolet ba teg ca jàpp nañ ca ñaari xale ay kon mi nga xam ne nag mooy ndeyu mbilli gi te dawal pistolet policier ba day ñi ngi koy wër kenn gisu ko ca jamono jooje sur quotidien nee na taxawal nag plateforme bi politique bi waaw ngir jàkkaarloo nag ak président Macky Sall mi lée cay front ba ak la leen di xaar ak bari Maurice Soudieck John waaw nee na force yi yëpp daje day léegi kay est-ce que nag mën naa juri ay coalition ngir dem ci ay élection Alpha Wali Diallo consultant waaw nee na plateforme bi ay mbirum élection yooyu tax koo jug dee déedéet sénégalais daal fi mu nekk nii ku fi indiwaat wàllum démocratie yooyee la ñuy xaar ci ñoom te sénégalais itam dafuñu boo heure tànn jotee danañ xam kan la ñuy tànn yéeni kaa gi ne en tout cas l'idée occasion la occasion bu réeréy la sax ngir door Macky Sall ak nguuram gi lée ñu daal di wàcc occasion bi kay bu leen rëccee ñu dee rawatina nag ci wàllum élection locale yi ñuy jëm ak élection député yo 24 heures yéeni kaa ne waaye Sénégal est-ce que am na amiral bato bi est-ce que am na ab commandant réew mi daal fi mu nekk nii dafa mel ni daa dugg ci am guddo goo xam ne nit ñi jànn xëy ba maara détaali laa la wax waaw parce que nag yow dañoo mënta toog ba ay kër daanu ci yenn ci askanuk Sénégal gi lée ñuy doog a jugoo yaay naan dañuy jéem a contrôler béton bi ak ciment bi matériel de construction bi te kër yi daanu nañ ci kaw nit ñi ba pare dégg yéeni kaa gi ne dama ne la dañoo mënul xaar ba émeute manifestation rëy yi nga xam ne kon ñoom ñoo fi amoon ni la ñuy doog a jug naan dañuy def ay programme ci ngir ndaw yi am liggéey entrepreneuriat ñang patiti patata exclusive yéeni kaa ne Macky Sall de ginnaaw ba mu dégloo ndaw yi ba pare day waaw ma ngay doxal de waaw parce que lu tolloo ñetti téeméer ci ay milliards la teg ci taabal ji la ngir wutal xale yi liggéey waaw loolu weesu la déedéet terminé yéene kaa ne en tout cas Ousmane Sonko day waaw mi ngi woon des médias gale ni ki kon démb seeti woon journaliste yi ak waa kër ga njiital Pastef di Ousmane Sonko ne xam nga presse bi di taskatu xibaar yi bu ñu leen attaqué day waaw sama cër tamit mooy ma dem mastawu leen bokk ak ñoom nag tiis wi ñu am Le Quotidien yéene kaa ne waaye Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi nga xam ne kon ñi ngi continuer di wax waaw Sénégal gi yëpp ñi ngi leen doon xaar ca tribunal ba léegi waaye Ousmane Sonko ak Adji Sarr lal nañ procès verbal ba ca mbedd ma de L'Observateur ne ana le secret de l'instruction Ousseynou Samba jàngalekat la ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bale waaw nee na Adji Sarr bu ko neexee wax Ousmane Sonko bu ko neexee wax ñoom maanaam loolee benn daan du lalu seenum ndodd avocat yeeg yooyee kay ak yenn ca acteurs yo la ñu koy tere waaye ki nga xam ne moo tuumaalaate ak ki ñu tuumaal article 11 ci secret de l'instruction boobee du dal seen kaw de déedéet docteur Moustapha Fall day ci évidence yéeni kaay waaw nee na waa man complot bi may dégg ni lée kat moo comploté nguur gee comploté wala Ousmane Sonko comploté waa Macky 2012 day ak jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi ba léegi ni lée nee nañ daal na mbir mi leer boog soob li ne waaye Ousmane Sonko mi lée xanaa daa bañ a jàkkaarloo ak Adji Sarr ñu def face à face corps à corps parce que Adji Sarr day sabal na ko ndënd ne ko waatal de waaye Ousmane da koo sape Cheikh Tidiane Dièye bokk ci ñuy jàppale Ousmane Sonko waaw nee na xam nga seen stratégie bi day dañ koo bëgg a lal léegi ci wàllum théâtre daal mbirum comédie ak yooyee source ané waaye comme que tuuma yeeg weddi tuuma yeeg yooyee daa bari diggante Ousmane Sonko mi ak Adji Sarr waaw mais nañ leen def test ADN rek wax ji jeex tak exclusive yéene kaa ne waaye nag gis nga boo bëggee dégg-dégg waaw Adji Sarr day wax xam ji moo wax barki dee boo njaay ni lée tout dara Adji Sarr kàddu mi gàcceel na nit ñi di wax di bee di boppam xamul fu muy def point xamul virgule dara ci abdité boo xam ne dañu ko préparé ne ko waxal lii indiwul ay preuve
preuve indiwul indice dara viol la wala rapport sexuel la dara xool journaliste yi ko neex tànn Le Témoin yéene kaay ne Adji Sarr de boo bëggee dégg dëgg waaw mbedd mi ñëpp amul kenn koo xam ne xelam dal na ci Adji Sarr Sénégal yëpp a dal ci kawam daanaka Les Échos yéene kaay ne journaliste yi nga xam ne kon nañ leen di song ak saaga ak yooyee Dakaractu ak waa Leeral waaw appel tey bu Ibrahima Lissa Faye daal dinay porter plainte na kii di Prési Cissé Khalifa Rappeur Cheikh Metsu Karim Abdou Gueye Dia ak Amadou Ba ak X Vox Populi ne Badara Gadiaga day bu parti réew mi waaw bàyyi na soow de mar di tali dama ne la démissionné na ci parti réew mi laa lay wax ni la doomu bàcci Gadiaga allahu akbar Badara Gadiaga day waaw nee na ginnaaw ba ma defee na ci parti réew mi fukki at ak juróom benn xalaat naa xalaataati bu baax a baax man mi nekkoon membre secrétariat national day ak cellule communication parti bi waaw jàpp leen ne man Badara Gadiaga bàyyi naa parti réew mi bu Idrissa Seck ca jamono joo xam ne day moom soow Idrissa Seck waaw nitam yaa ngi koy bàyyi enquête yéene kaay nee na Macky Sall ci indiwaat na Karim Wade ak Khalifa Sall mi lé mbir maa ngay ñor de te Macky Sall nag loolooy njariñam de bu bañee rek moom dong mu ne fi ak keneen te bu ñu sukkandikoo ci société civile ba day waaw njiitu réew mi nee na loolee kon ubbeeku na ca pare na ngir waxtaan ca Alioune ne Macky Sall loolee ma nga ko waroon ca waxtaanu Massalikul Jinaan ba Abdoulaye Wade mu Ndiaye Cissé ONG 3D waaw nee na président daal bu bëggee day daal di mën ca saasa Direct News ne ndàmpaay yi nga xam ni kon nañu ko nar a def nag ci transport bi administration bi lan moo sababoon sakanal gu xóot gi ñu bëgg a def nag ci dépense yi yéene kaay Pato Gaye Faye bi ne la sabab lu ni mel day nguur gi ci boppam li muy dundee la Macky Sall kon bëgg a wàññi train de vie de l'état bam ko waree def daa yàgg Les Échos yéene kaay ne dama ne la 500 litres essence ñu doon joxe day ci nguur gi waaw léegi 10 litres fukk bis bu ne police ak gendarmerie Macky Sall nee na leen ngeen sakanal cay Macky waaye Macky Sall de ak lu mu fi sakkanal xaalis te waxuñu ci xaalisu pétrole bii deful dara parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal bismillah